asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk internet yi nuyu naa leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay di nuyu bu baax suñu abonné yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sax borom boole ni ko di ndokkeel julli ci yëpp ci bis bu màgg bu barkeel bis bu xéewal bisub sutura bisub ngëneel yi ñu nekk di bisub laylatul xadr yal na yàlla dëppaleenu ak ñu jot maqaamay bis beeg daraja yi bis beeg ngëneelu bis bi yal na yàlla dëppale ñu ak moom di ñaan suñu borom mu nangul leen yal na yàlla nangul lépp luñ ci ñaan yal na ko yàlla nangu dàqal ñu ci bépp lor bak Seexul Xadiim andil lu jëpp xéewal di ko ñaanal mboolem way topp yi di nuyu sama groupe bopp Touba Ndindi nuyu leen ziar leen wàcce leen seen wàccuwaay alhaaji Sëriñ Alaaji Jaw di nuyu ñuy bëgg ci waxtaan yi bu baax nag Abdourahmane ñi ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm te ko ci moom ñaan sa borom bool xam naa incha allah ñu dugal leen seen naafila tey bi incha allah. kon tey suñu naafila bis bi guddig ñaar fukk ak juróom-ñaareel mu dëppook guddig laylatul xadr fukki rakka ak yaar lay doon rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon suuratul xadri fukki yoon ak yaar kon 12 rakka lay doon rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon 12 suuratul xadri kon fukki rakka ak ñaar lay doon rakka ba ci nekk Faatiha benn yoon suuratul xadri fukki yoon ak yaar kon nu dugale leen seen laayey bis bi incha allah. tey suñu laayey bis bi ca suuratul ahsaab ayey fanweer ak juróom-benn saa borom ak wax naan jaaduwul ci benn jullit bu góor mbaa bu jigéen yàlla àtte ba noppi muy tànn leneen ku wuute ak yàlla ak yonent bi réer na réer gu metti jaaduwul ci benn jullit bu góor mbaa bu jigéen yàlla atte ba noppi muy tànn leneen kuute ak yàlla ak yonent bi réer na réer gu metti ñu def cee njooñ incha allah. waaw buñ ci bëggee def njàngat rek xam naa mën na gàtt waaye dañuy wax ni bu yàlla attee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci réew mii nun dan naan bu ne yàlla nee na yonente bi alayhi salaatu wa salaam nee na nga ne waaw waaye kon yaa ngay tànn leneen la ko yóbbe nag baraana loo xam ne ay aada dong nga la koy teg aada bakkan ba bànneex yooyu la ko yóbbe rawatina nag aada ci suñu réew mi moom ñaare da ngay tudd ni yàlla nee na ci nii nangam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na lii nangam nga ne waaw waaye jana boo ko tànnoon mooy ab aada dong la bëgg a wax. ci réew mii ñu nekk moom daanaka léegi-léegi da ngay teg fee attab yàlla teg fee attab yonent bi alayhi salaatu salaam topp aada képp nag loolu nag dara jaru ko kon bu yàlla nee nii la yonent bi alayhi salaatu salaam nii la jaam bi niir noonu rek la war a doxee waaye wërta seet loo xam ne day neex bakkanam baa mu topp ca aadaam baa mu topp ca bànneexu bakkanam loolu moom ëpp naa def kon bu yàlla nee nii la kon nii rek la war a doon su ko defee incha allah ñu dugalal leen seen rubrique ndogul yi incha allah. suñu rubrique ndogul yi mu ni boo demee ba mënu ñàkk ñaaw njortu ñaawal njort ci sa bopp doo ci am bakkaar ak it du la ca topp. boo demee ba mënu ñàkk ñaaw njortu ñaawal njortu ci sa bopp doo ci am bakkaar ak it du la ci topp. am na solo boo demee ba mënu ñàkk ñaaw njort daal ñaawal njortu jëme ko sa jëmmi bopp ji moo gën ngay ñaaw njort di ko jëmi ci keneen ndax soo ko jëmee ci keneen mooy tàmbale ngaa sonn xaat nag ndax benn bu nekkee ci sa nafsu léegi tey mu tàmbalee génn ndax léegi say bët di commencé sa maanaam di nga commencé di teg sa bët ci moom léegi doo doyloo bët ba waaye léegi sax nga commencé teg sa nopp ci moom léegi sax nga commencé teg sa tànk ci moom di ko topp ak yu demee kon yaa ngi am bàkkaar kon nag bu fekkonte nag ci sa bopp nga koy mel moom bàkkaar doo la ca fekk waaye nag bis boo ñaawee njort ñi di nga jéem a xool la muy def wala nga jéem koo déglu wala nga jéem koo topp ngir xam sax te loolu yëpp ñaaw njort moo la ko yóbbee kon tàmbali nga am bàkkaar bu yemoon ci yow nag bàkkaar du la ca fekk kon mi ngi noonu mënoon naa gën a gudd waaye man naa teg ko suñu baax ba day waat une heure de léegi si la xamastatomatafat illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu